bokkaale yàlla ku àggut ci yàlla ku àggut ci yàlla ku àggut ci yàlla ku àggut ci yàlla yaa ngi koy def ku àgg ci yàlla dafa toog bokkaale yàlla ku àgg ci yàlla ku àggut ci yàlla rek yaa ngi koy def ku àgg ci yàlla rek dafa toog jeex na ci yow. islam heure boo indee ngeneel gi rek ñu soow la loolu kii njaati gi ñëpp di yonent yàlla Muhammad ci moom la njëkkee amul luñ ko waxut amul luñ ko defut boo gisee yàlla da ko nett ak ña jiitu woon yonent yàlla Muhammad bi sakriya luñ ko def dàq ko ba mu dugg ci garab ñu ci garab la deful dara lu yàlla gërëmut loolu yàlla wax na yonent wax na rek loolu rek lañ ko defee lañ ko def yonent yàlla Isa ibnu Maryam luñ ko daajee waxul dara lu dul nañ jaamu kenn ki rek nañ jaamu kenn ak yàlla ki rek loolu rek la leen wax waaye jaayil dugul loolu nag moo fi sax rek jaayil nag baat bi tekkiwul lu kuréel bugul loolu kuréel lam xam rek laay foog ne mooy mbir la soo ko ci buggee jëlee su amut sens yedd la ci lu baax li nga nekk rek lay def te daf ñu daan wax ne lii moo oote ñett ko def képp ku ko dégg ñëw oyu si ma yow moom da ngay baax te dootoo yàqu mukk kii daf koo dégg ñëw oyu si ma kii nag daf koo dégg nangu ko lool waaye mënta ñëw kooku daf ciy tardé kii nag daf koo dégg ñëwul oyu si ma te noppiwut te waxut lu baax fa mën a jar yàqu loolu moo nekkoon Makka yi kalimatu laa ilaha illallah kalimatu laa ilaha illallah képp koo dégg mu da ko wax yonent bi nee na bu leen noonoo ku ngeen dégg muy wax laa ilaha illallah bu leen noonoo mukk ku ngeen dégg muy wax laa ilaha illallah bu leen tuur deretam bu leen jël alalam kii oode fii ci Daaru Karmaro Xoroja kii oode fii ci Saalum kii oode fii ci Sénégal mais Serigne Touba lii ma yor ci Serigne Touba laa ko jëlee waxu parti ne Cheikh Ahmed Tidiane moom la amee woon Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moom la amee woon Alaaji Ibrahima Niass moom la amee woon nit yi yàlla yëpp lii lañ amee woon ñim tudd seen tur ak ñim tudd seen tur ba mu leen di boole daf ne nit yi yàlla yëpp lii la leen yàlla joxoon xanaa kay su fekkee ne da ngay am looy bañ ki nekk Tijaan mu ne ci amee Tijaan kalimatu laa ilaha illallah la amee woon waxu dëgg gii mën naa tax nga bëgg koo wax yow mi bëgg ci amee Tijaan xanaa kay su fekkee ne yow da nga ne texal islam nga bëgg mu ne baat laa ilaha illallah la Baay Ñas amee woon te amul dëgg bu gën a wér dëgg googu mu wax dëgg loo ko bañ bëgg ko ngir yow mi nga xam ne Baay Ñas ci nga askanoo mu tudd la Baay Ñas yow mi askanoo yi tamit ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yow mi askanoo yi tamit ci borom Njaasaan yow mi askanoo ci borom Tiwaawoon mu ne ñii ñëpp lu baax lii lañu oote woon te kalimatu tawhid kan moo ci oote woon tawhid ci ñooñu sëriñ mooy ku la yar yóbbu la ci yàlla képp koo xam ne ànd nga ak sëriñ yar la yóbbu la ci yàlla da ngaa ut xarit ànd ak moom sëriñ yàlla lañ koy toppee sëriñ toppi wuñ ko dara lu dul yàlla su fekkee ne ñaanal la nga am lu baax wala ñaanal la sa adduna bi tekki dara soo demee ci soose bale ca Casamance xam na ko séeréer bii soo demee ci man séeréer laa soo demee ci séeréer yi dañ koy def suma maam yi dañ ko daan def kon léegi sëriñ lan la sëriñ mooy ku la jàpp ci loxo yu bu ci yàlla Sëriñ Tuubaa laajal mu niral la ko tegtal mu ne sëriñ lamp laay doon sa diggante ak sa borom ñeetal la sa diggante ak sa borom te loolu kat mooy cosaan nit ñi liñ wax xam yàlla njame nee na loolu du xam yàlla xam julli xoor gën a may asaka aj Makka ne xam naa yàlla mu ne déedéet mu ne loolu mooy xam digle yàlla yi mu ne xam yàlla ñu ngi ko amee ci la ma alastu rabbikum keroog lañ xam yàlla ñu ñëw ci adduna yàlla ne fàttaliku leen ma nit daa dëgg li alquran waxoon fekkantal leen alquran la ñu yàlla waxoon yàlla bu ne fàttaliku leen
def na tafsirul Quran ci Quran firee na alquran da nga war a laaj sa bopp sax ndaa xamee woon yàlla bu yàlla ni fàttaliku leen ma te fàttaliku boo gis loo xamoon lay doon ñii yenn borom daaru la ma leen waxoon moo ne as naa leen sa tax mooy yeey naa leen ndax weddi ngeen te li ngeen weddi jàng ngeen ko ci téere yi te soo weddee nit am nga benn bàkkaar bu ndaw soo weddee yàlla nag am nga bàkkaar bu mag te ni yàlla moo ko waxal boppam xam yàlla ñu ngi ko amee ci ma usira bikum kaba lañ xam yàlla ci moom ñu ñëw ci àdduna gii yàlla feddlihaat yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ma samay jaam ñu fàttaliku yow nga ne mooy fàttaliku jullee koor a génne ni asaka firi nga sharia firi nga saayir waaye firi boo baatin dafa am loo xam ne jëmm ko moom am loo xam ne roxo moo ko moom ba tax alquran ci ñaari daraja la wàcc alquran dafa wàcc ci alamul arwaax ci ruu yi alastu rabbikum ñu yonent bi ñëw ci alamul naasuut mu wàccaat ci beneen daraja iqra bismi rabbika lasi xalaqa xalaqal insaana min alaqin loolu mooy ilmu sharia lii sharia la lii zahir la lii baatin la lii ku jàng bokk ci lii kuñ dindi nga bokk ci lii kuñ jàng lañ ci bokk ku jàng bokkoo ci lii kuñ dindi bokk nga ci kuñ dindi bokkoo ci moo tax mu ne baatin soo ko soxlaa da ngay dem sa borom baatin ya ku am baatin àgg ci suuf baatin nag li ko nit ñi def tey ak li mu doon bokkul baatin nga jàng ba pare dem jàng asraar ne loolu mooy baatin déedéet loolu mooy luy tijji araf yi araf bu nekk dafa tëju soo defee asraar la ci ngay xamee luy tijji araf yi baatin nag sa ruux gi moo tëju sa digganteeg sa borom da ngay dajeeg cheikh mu rabbi mu gindi la nga walbati ko ak dégg naa nag jàngkat yi dem bu yàgg bu ne cheikh mu rabbi mooy lan cheikh mu rabbi mooy lan non cheikh mu rabbi yàlla leen ko wax bi soo demee ci alquran lii mu oote ba mu tudd yàlla dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon fi ay nit ñoo xam ne dañ doon jaamu yàlla ci jamono yonent ci yàlla Isaa Muusaa ak ña jiitu woon baax lool sell lool te booba sharia julli waxtu juróom nii mu amee amalu yàlla ne yonent bi waxal jullit ñu nekk ay rabbaani kuunu rabbaani wax leen ñu nekk ay rabbaani kon nag wax na ñëpp lii Cheikh Moussa yor nañ ko ut am ko kuunoo rab Sénégal kuunoo rabbaani adduna bi kuunoo rabbaani nekk leen ay rabbaani ñoo xam ne seen yitte yëpp mooy jublu yàlla seen yitte yëpp mooy jeex ci yàlla gis nga nit feeg yaa ngi gis sa bopp te lu peese bu ndaw lu ndaw ngay pees feeg gisatoo sa bopp jox xool jëmmi yàlla ci bépp mbir yow moom ku màgg nga ci kanamu suñu borom ëllëg nit ñi nag mën nañ laa suufee waaye ku màgg nga ci kanamu suñu borom ëllëg bët yi ne dara taxut yàlla xotti ko lu dul mu xool jëm ci yàlla fa xat loolu rek a tax yàlla xotti ko lu mu gisate lu dul loolu rek ba na siisal si moom lan lañ bii dara taxut suñu borom rek dal ñu xodd ko xodd bu rafet bii mu tudd yàlla dong ma moo tax yonent bi moo ko wax kat ndax nag ne nit jëmm de feebaree noonu la xol de feebare ah ñu ne ko yokk yàlla yoon ci ne xam nañ liy faj jëmm de docteur yi faj jëmm de xam nañ ko waaye liy faj xol xamuñ ko yonent ne zikrullahi sifaa'ul qulub kon kii ñu ne wax la woon xale loolu laa ilaaha illallaah loolu lañ ko daan wax ci jamono waaye yonent bi loolu lañ ko daan wax di lii muy wax du génni taaxu Makka yi waxuma taaxu Makka yi de tey waaye fu suuf xam àgg na kon nag yonent xëy na te alxulamaa warasatul anbiyaa yi borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi luñ doon yonent yi doon wuñ ko alal doon nañ ko ci ay soxna doon nañ ko ci ay fan xam-xam la ñu doon yonent yi ban xam-xamu tawhid mooy lan mooy jeex ci yàlla taj dootoo gis ku dul moom yàlla rek nekk waaye taalibe yi luñ leen di doxee lu dul yóbbu leen ci yàlla taalibe nag ñu bari ñu ngi ci seen waree sëriñ si suñu ootee taalibe yi dem liggéeyal leen suñu ootee ñu joxe ñu dem jox leen te tamit sëriñ lu tax nga dawal ba di ko yëkkati di ko jox lan moo tax addiya ngi nga yëkkati di ko jox da ngaa soxla woo yàlla
xamoo fi yàlla nekk yàlla gindi ko mu xam yàlla nga ànd ak moom mu yóbbu la ci yàlla nga xam yàlla. maa ngi doon tontu ay gars yi ñu ne man du ma topp nit yàlla lay topp ma ne kii moo juum hatta yonent yàlla Muhammad sax yàlla dafa wax ne su ngeen ko toppee su ngeen toppee yonent bi rek topp ngeen ma yonent bi du nit su ngeen ko toppee topp ngeen ma yàlla waxaat ne toppal ki topp yoonu yàlla ki topp yoonu yàlla nit lay doon comme yow nit soo ko ñàkkee ñàkk nga lépp ku suñ borom dem ba ne def naa la nga nekk si bopp wutal ci kaw suuf wax na ko Adama wax na ko Daawuda yaa Daawuda inni ja'alnaaka xalifatan fil ard def naa la nga nekk suma xalifa ci kaw suuf waaye actuellement nit ñi ci dëgg googu nag da ngay liñ ci jàpp lu ndaw la mooy suñu ñu xulooyee suñuy defee nangam boo ñëwee wax ci dëgg wax nga dëgg waaye saayir nga firi dellul ci waaye Cheikh Moussa moo tax mu ne yéen de ngeen jàng yéen a jàng yàq rajo bi daal li ngeen jàng yàq la yëpp leen ma yàq yi ma tëjal leen yuq yi yëpp leen ma yàq yi ma tëjal leen yuq yi yëpp leen ma yàq yi ma tëjal leen yuq yi yàqu kese nit mënu koo lekk soo ko bëggee lekk dafay yàq say bëy yëpp leen ma yàq yi ma tëjal leen yuq yi nag mooy secret laa ilaha illa allah bi nga xam ne comme ne ceeb la dañ ne benn baat laa ilaha illa allah donc soo ko tegoon ci balaa jël addunaan li ci biir teg baat laa ilaha illa allah bi yow daal Cheikh Moussa ne du mbind mi de du téere bi de su fekkoon téere bi mu ne ay avion ñooy indi téere jëlee ko Makka indi kaamil yi ñaata laa ilaha illa allah moo ni ci kaamil yi mu ne du mbind mi mboot mi la mu dem ba yàgg mu ne soo jëloon laa ilaha illa allah sax mu ne dootoo amati place dootoo amati suuf dootoo amati dara ndax laa ilaha illa allahu la dafa dàq lépp lu dugg yàlla saxal yàlla yi kese mu ne kon looy amati mu ne foofa taw yi rekk fa ne taw yi ci la ngërmaandu yàlla la tawhid ci la ngërmaandu yàlla la te demal gis nga Makka na meloon de ak suuf bépp béréb ci béréb yu koowe yi tey ku suufe woon la waaye yëkkati ku koowe ci yàlla mooy ku koy ku ko yëkkati baat dañ yëkkati xam ne dégg na li ci alquran ni ko alquran tuddee kalimatul hadiya baat la boo xam ne mooy baat bi ki la koowe ci baat xaq nag mooy dëgg boobu nag soo demee ci lasmaul husna juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent xaq dafa bokk ci turu yàlla yi dëgg dafa bokk ci turu yàlla yi moo tax mi waa ji ne man xaw ma xaqiqa xaw ma ko man bugguma xaqiqa ma ne ko subhanallah ku buggul xaqiqa bul julli ku buggul xaqiqa bul xoor ku buggul xaqiqa bul génn dafa mel ni nit ñi dañ jàng arab te dégguñ arab xaqiqa mooy dëgg nga ne man bugguma dëgg te soo demee ci lasmaul husna soo ko xoolee xaqa mu dafa bokk ci turu yàlla yi nga ne kon li nga wax mooy bugguma dëgg de mooy bugguma yàlla ndax yàlla muy dëgg yàlla nag kuñ ko uñel nga baax tey nga baax ëllëg lii moo nekk liggéey Cheikh Moussa si njàmbe borom daaru loo mën a dégg ak noo ko mën a déggee ak noo mën a demee nii la mbir mi demee ku ko amee nii moom la ku ko déggee nii sa déggin rafet na ku ko déggewut nii nag yaa déggin sa déggin bopp rek loolu nag yàgg na fi du ci moom rek koo xam ne yow dañ laa topp ne la dàqee ba nga dugg ci garab yi si garab la moom muy xëcc basan rek ñu di ko rek loolu lu mu doon daana doon dem ci jeetaay sax ne asalaamaaleykum jeetaay mbooloo mi jóg dem bàyyi ko waaye faale wut loolu lu tax xam na ne lu dund yàgg mooy am dëgg mën naa suufee sa njël dana waaye mut ba ci kaw rek la jëm ñi oote maarifa daal xam ne yàlla daal ñooy ñu oote dëgg gi ku uuteeg nag oote maarifatu billah la nga oote sa mbiru bopp rek la mbiru leneen rek la loolu yàggul moo tax mu ne li ma leen ooye baat laa ilaha illallah laa leen ooye li ma leen ooye baat laa ilaha illallah laa leen ooye la jëlee ca Adama ba fii ñu toog nag loolu la oote woon islam mbiru jullit ñi lu fi yàgg la moo fi jiitu sax yonent yàlla Muhammad alquran waxut ne Moussa muslim la waxut ne Ibrahima muslim la muslim mooy lan te jullit moo tax suñ ko waxee ne kër ba nga xam ne islam Makka la feeñe mu ne leen déedéet islam ca Adama la feeñe ba fii ñu toll nii islam islam mooy dox ñooñu ñëpp islam lañ amee woon soo demee ci sabbi isma rabbikal a'la ci jeextalu sabbi isma rabbikal a'la
nga xam ne lii yonentu yàlla Muhammad oote mbooleem yonentu loolu nga oote xanaa doo wax sharia de soo waxoon sharia de ñu uti waaye kon nag li tax suñ borom wax ne lii mooy wax yonentu yàlla Muhammad li nekkoon ci téere yu jëkk ya téere yonentu yàlla Muusa ba la nekkoon ci téere yonentu yàlla Ibrahima ak téere yonentu yàlla Muusa la ne woon ci seen téere nga mu nekk ci téere Muhammad ne ci sabbi isma rabbikal a'la te jeextal la fi suufil ula wa suufi Ibrahima wa Muusa la nekkoon ci seen téere ya moo nekk ci téere Muhammad nii loolu mooy lan mooy tawhid bokkuñ sharia nit ñi fay sharia ak ñu yonent bi dafay sharia bokk soo demee ci Adama siyaamu Daawuda bi Alxuraan di nekk la moom siyaamu Daawuda lan la siyaamu Daawuda dafay oor tey bàyyi suba loolu bokk na sharia yi ci Yàlla Muhammad te dafa wax ne siyaamu Daawuda dagal na baax na or ñàkk a doog moo xool waaye siyaamu Daawuda baax na or tey bàyyi suba soo demee ci Alxuraan téere yëpp la dajale moom Alxuraan ñu ñëw ci moom Tawreet Injiil Sabuur moom lañ dajale biñ ko dajalee nag boole ko ak Alxuraan loolu tax mu nekk ñeenti téere kon téere yàlla yëpp ñëw nga ci moom lu tax mu ñëw ci yonent yàlla Muhammad day yàlla dafay dalal yonent yàlla Muhammad ne looloo tax ma di leen nekk ci mbiru Muusaa kon métti ba yonent yàlla Muusaa daloon bu ko dalee mu mucc dañ lay nettali mbir yonent yàlla Isaa soo ko defee bu xoolee la Isaa daan daj yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam muñ xam ne yonent yàlla Isaa kat yi daloon na ko mu muñee loola looloo taxoon suñ borom nettali ko waaw ñu nit nag suñ sooboo ci lislaam mais njàmme lay àndal ci kalimatu laa ilaaha illallaah ñu jot a yàgg def lu nekk te yeneen ci jiitu woon yëpp loolu lañ leen doon wax loolu lañ doon def waaye ñu mën a dégg sëñ Tuubaa ñu ko def duñ ko yóbbu ci géej gi mos ta tooñ mos ta mooy yàlla mos ta tooñ mos ta mooy yàlla kon luñ ko yóbbee foog nga ci réer la nekk rek te fekk moom ci dëgg la nekk waaye nag dañ jàppoon ne dafa réer waaye bi jamono demee bu yaa xam nañ ne réeru bàyyi ne lu ko nit ñi daan wax képp ku ko oote ñu ne la da ngaa sos lu bees ci lislaam ku ko oote loolu ñi ko xamut bu ñu waxee da ngaa sos lu bees waaye ci kanam tuuti ñu xam ne yow sosoo lu bees cosaan nga sos li nit ñi wax cosaan bi cosaan du sa bàyyi nangam loolu aada buñ fi fekk la cosaan mooy yàlla cosaan mooy yàlla ñun ñëpp bañ daj ci li Cheikh Moussa indi ñun ñëpp loolu lañ amoon mais dañ ñëw ñu fàtte xala seen bi ko ndax nekkuma seen borom ruu yëpp d'accord ne ah kay yow yàlla yaay suñu borom te booba rendez-vous adduna mu ne da adduna wàccee ñu ci adduna ne fàttaliku leen ma nag léegi nag yàlla toppaat ñu moo tax boo demee ci biir bàmmeel damaa dégg waa ji ne julli nañu njëkk rek ci yomal xiyaam ma ne ko hadis bi nga jàng rafet na waaye hadis bi nga jiital jiitu ma ne ko duñ njëkkalaat ci julli soo duggee ci biir bàmmeel malaka dina la dikkee ndeyjoor malaka dikkee la càmmoñ ca frontière ba lu ñu lay wax kan mooy sa borom looloo jiitu kan mooy sa borom lañ lay njëkkalaat su fekkee loola leer na su boobaa nag ñu doon la wax ne lu doon sa diina maa ko diina maa ko kitaaba ñu laaj la nag lu doon sa téere lu doon sa diina ñu door la koo laaj waaye li lay njëkk laaj mooy yàlla lañ lay njëkk laaj parce que bi ngay ñëwaat ci adduna bi nit njëkk a xam jàng bu njëkk bi yàlla moo ñu njëkk a jàngal boppam léegi nag arab bu la jàngalee arab looy dégg doo dégg arab waaw arab la moo tax waaw tubaab bu la jàngalee français looy dégg français parce que tubaab moo la jàngal français léegi olof bu la jàngalee olof nga dégg olof pël bu la jàngalee pël nga dégg pël séeréer bu la jàngalee pël nga dégg pël ñun nag yàllaa ñu jàngal boppam ku yàlla jàngal boppam na nga dégg yàlla ci yàlla loolooy Cheikh Moussa salaamaaleykum wa rahmatullah